Merci beaucoup monsieur le président mbokk yi nuyu naa leen ni ma ko waxee woon commission laa koy waxaat fii nous n'avons aucune leçon à recevoir de voleurs de deniers publics dama ne lii raam jëmul si ñag bi Macky Sall ak sàcckat yi ko waroon dañoo dugal Sénégal déjà si ñag bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre ak i gouvernement wam dañoo fekk Sénégal si ñag bi ñoom ñoo ko fa dugal tey jii nii ñun ñëpp bi ñuy egg si fii ñu ngi romb liggéeykatu poste ndaxte fayekooguñu ndax lan Bibi Baldé sàcc xaalisu poste Siré Dia sàcc xaalisu poste ñuy recruter entreprise boo xam ne mu ngi war a am 1500 travailleurs 2000 travailleurs ñu recruter à un moment donné jusqu'à 4000 travailleurs aujourd'hui on en est à 3000 3500 travailleurs ay recrutement politicien clientéliste et ils osent taxaw fii d'accord di cëppi alors que ñoo sàcc alalu réew mi mieux 2 ans de législature dugal naa ñaari yoon commission d'enquête parlementaire pour ñu xool jiwu béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi matériel béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi moom ak i groupe parlementaire am Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ne doo ñoo lànk teg seen conc si sama ñaari commission d'enquête parlementaire ñu ne commission d'enquête parlementaire pour liggéeykatu FERA on a trouvé des travailleurs du FERA am na ay maires yu fi toog avec des mois d'arriérés de salaire service civique national avec des mois d'arriérés de salaire ASP est-ce que xam ngeen ne budget ASP mois de décembre ñoom dañ ko utiliser déjà l'année passée est-ce que xam ngeen ne depuis plusieurs années poste les 3 ou 4 dernières années dañuy taaba leur salaire inchallah ñoom ñoo ko fi def et nous sommes en train de travailler à changer cela ñoom ñii ñoo fi ñëwoon naan way mais yéen a dàq président Ousmane Sonko bi muy nekk impôt et domaine ndax lan parce que danoon utiliser les données publiques de l'État pour wane seen cuune ak seen dëng ngeen dàq ko léegi ngeen ñëw taxaw avec ces inspecteurs là naan leen waaw vous étiez là lan moo tax waxu leen lan moo tax defu leen mais parce que vous les menaciez quand vous avez licencié dàq radié arbitrairement Ousmane Sonko vous avez donné un message à tous ces inspecteurs ne leen ku fi wax ñu dàq la si vous aviez laissé les inspecteurs faire leur travail et d'ailleurs on va travailler pour voter une loi ici pour les lanceurs d'alerte parce que ci réew mi la ñu bokk ci jubal ci liy jubal jub ak jubanti réew mi ci lañ bokk monsieur le ministre nous vous félicitons pour l'exercice de vérité askan na nga koy wax sa dëgg en réalité premier ministre Ousmane Sonko bi muy wax dëgg ci bor bi fu mu toll ci sàcc yi nga xam ne moom la fi fekk il ne parlait pas aux partenaires extérieurs il parlait d'abord au peuple sénégalais parce que les premiers défis les premières réponses vont être données par le peuple sénégalais après nag ñu ñëw ci suñu partenaires yi am na ku doon laajte fii naan waaw lan moo tax ñi nga xam ne ñoo ñu doon jox don ñoo ñu doon lebal ñu téye seen loxo mais parce que on a dit la vérité parce que ñi fi nekkoon ñoo doon sàcc di luubal di trafiquer di manipuler les chiffres fu am fukk ñu ne juróom la di fen di sàcc suñu alal lii moo tax noppi leen nañu noppi lii mooy changement xam ngeen changement mooy lan mooy fii amatu fi jigéen buy toog fii di taasu ay góor buy toog fii ku fi wax ñu saaga la ku fi wax ñu arrêté la fii c'est l'espace démocratique et tout le monde parlera kenn du fi dagg kenn comme ni mu amee woon jamono Benno Bokk Yaakaar 14e législature 13e législature 12e législature ici ça va être du jubal jubanti ku nekk dina wax kenn du la dagg waaye nag fii débat la ku fi wax bu dëng ñu jubanti ko ci xelu askan wi ñu niit xelu askan wi pour ne ñu ngi ci liggéey monsieur le ministre am na li ma la laajoon ci les vacataires les prestataires du PROMAF am na li nga ci wax dama bëgg nga ñëwaat fii nga waxaat ko parce que dafa am solo nga wax ko monsieur le ministre am na li ngeen dugal ci xaalis ci mbéy mi béykat yi nee nañ ma 305 amul ci àll bi de 290 nee nañ gisuñu benn seko ñu ngi jaay baana yi ñu ngi jënd 290 te contrôle yi doyul le système est encore là il faut que ñu continuer jubal jubanti pour que ça profite à la majorité je vous remercie jërë ngeen jëf